asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar dina wax ne tey ñëw naa indi leen benn secret bu am solo lool bu yomb bu am solo dara yombul sax waaye dafa nekk toujours nit ñi lu ñuy xeeb moom moo gën a am doole te lii dafa bokk si li gën a am doole si mbiru doomi aadama muy laaj limon ak guro muy guro bu xonq bi. Souvent nag dañuy gis nit yónnee la message sama yaram bi nii dama am problème fii dama am problème faa sama nangam bi sama nii sama jëkkër sama jabar sama lii sama laa alors que àdduna lépp nga war a ñàkk lépp nga war a protéger da ngay protéger sa kër protéger sa doom protéger sa jabar protéger sa jëkkër protéger sa bien protéger sa bërëbu liggéeykaay lépp loo xam si ni rek yàlla mu ngi la si may nga suturlu da nga ko war a protéger ndaxte àddina léegi kenn xamatut accident yi. dégg nga jafe-jafe yi feebar yi da ngay jékki-jékki di gis nit am lu ko dal doo xam lan la kon nag maa ngi leen di gën a invité pour ngeen bàyyi xel loolu te ngeen bañ ko négliger dégg nga ngeen koy faral di def muy guru bitikola nu tuuti guru ak limon ak kii laaj bu si nekk am na njëriñam boo xam ne da koy def man danaa la expliquer bu si nekk ni ngeen ko war a defee bu ngeen gisee mu indi leen ñett yëpp ñoom ñoo bokk rôle bi ñuy joué mais boo boolee ñoom ñett tam day gën a am doole. mooy boo amul guro bu xonq xanaa di nga am limon bu verte bi fekkee ne amoo limon bu verte bi itam war a mën a am laaj waaw kon nit ki yaakaar naa ne su ma juumul warta manqué ñett yooyu yëpp parfois da nga joxe dara ñu naan la ay lii gisuma ko aw ma ko mais ñett yi moom yaakaaruma ne dana manqué si àddina bi ak foo mënti nekk kon nag utal guro bu xonq lay doon c'est très simple lu yomb la boo amee sa oto. bañ muy def accident wala nit ñi di la xool yenn bët yi wala ñu lay kii yenn yéene yu bon yi wala sax lu mënti doon soit nga def ko sa kër wala nga def ko sa oto wala nga def ko tey sa sac wala sa poche booy génn wala yow daal yaa xam daal mais en tout cas dafa war a nekk mbir moo xam ne si ne ni dafa war di nekk ak yow toujours dana la dimbali si yu bëree bëri jarul xeeb kon nag ni nga ko gisee nii mu simple nii dafay leen ko noonu jarul dem fu nekk di sonal sa bopp wala di yàq sa xaalis wala yu demee noonu ni ma leen ko waxee nii dafay leen ko noonu jël groupe bi rek nga def ko sa bu fekkee ne boutique nga am def ko sa suufu comptoir wala nga ranger ko quelque part sa magasin wala sa boutique wala sa entreprise dana la dimbale si lu bëree bëri nit dana la jox àddina ak li si biiram ay lu ne alors que lii ma ko ëpp doole. après nga jël laaj bu la neexee bu fekkee amoo guru jëlal laaj nga jël benn laaj wala 4 laaj sax wala 5 parce que boo gisee mën a 5 bu fekkee kër nga am 4 côté kër yi ak si digg bi. maanaam côté bu nekk day am benn ak si digg bi bu ko defee 5 lay doon wala sa néeg 4 côté néeg yi si digg bi benn fekkee ne mënatoo koo gas da ngay jël laaj bi 5 laaj nga def ko si 4 côté kër gi ak benn si digg bi boo demee ba gis ne mu ngi commencé nëpp wala mu ngi commencé yàqu nga jël ko changé ko defaat yeneen même guro gi tam la même chose guro gi bi moo nga defee seen oto wala seen kër wala fenn boo demee ba gis guro baa ngi commencé yàqu muy changé couleur ngeen changé ko jëlaat beneen guro dégg nga nu ngeen def ak limon bi lépp li ma leen expliqué si guro gi nu ngeen def tam si kii bi en tout cas da lay accompagner mu nga ko def sa saak mu nga ko def sa kër mu nga ko def fu ne limon bi tam la même chose limon bi moom moo gën a ëpp doole limon bi bu la neexee da nga koy jël nga def ko sa nekk wala nga teg ko sa entreprise sa magasin sa boutique sa kër fu mu mënti doon boo gisee ne boo ko fa tegee benn moment da ngay gis ne day commencé di yàqu wala mu commencé changer couleur bu commencé changer couleur rek jëlal limon boobu nga remplacer ko ak beneen limon day désinfecté day génne lépp loo xamante ni lu bon la moo xam saytaane rab jinne ni ku bon lépp kon nag lii nii lu yomb la wala ngeen boole ñett yëpp dégg ngeen boole ñett yëpp day gën a am doole bu leen ko xeeb def leen ko kon maa ngi yem fi dina ci dagg suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.